asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk yi ñu dellu siwaat ak yéen ci benn waxtaan tey nag ñu wax ci valeur yi nga xam ni dañ ñu ko donnale mu jóge fu sore foo xam ni fii ci ay loxo lay jóge di dem ci loxo di jóge ci loxo di dem ci loxo ñu koy jokkalante ba mu agsi ci ñun tey waxoon naa leen ko ci ñaar wala ñetti vidéo yu bokkul ne leen réew mi fi ñu jëm diggante weer yi nga xam ni moom la ñu dëgmal muy ñetti weer booba da ngeen fi dégg da ngeen fi gis lu leen jommal ci wàllu salfaañe ak nappaaje valeur yooyu nga xam ni dañu ko donn ci suñuy maam dara bettuma ci te yaakaar naa ne dara bettu leen ci ndax loolu daan nañ ko gis waaye ni mu jékki-jékkee jolleendoo benn yoon loolu moom yaakaar naa ne bett na leen ñun dey dañoo bokk ci Afrique ci réew yi nga xam ni l'islam dafee dugg te yàgg fee dugg ëndaale ngor ëndaale jom wala fekk fi jom fekk fi ngor gën koo dëgëral gën koo renforcer arab nag dafa am benn baytu bu siiw bu ñépp di faral di wax mu ne wa innamal ummamul axlaaqu ma baqiyat wa in humu zahabat axlaaquhum zahabu mu ne xeet aw giir wala askan dëgg daal nekkuñu dara lu dul ay jikko bu ñu demee ba jikko yooya dem jàppal ne ñoom dem nañu ñun nag ci li jege tuuti ak li gën a sori tuuti ak li sori ngay wax kon tàmbaleel ci 17e wala 18e siècle ba fii ñu toll ay gor ay nit ñu am jom ñoo nekkoon ci réew mi l'islam dikk renforcer seen jom ja ak seen ngor ga ñu jël ngor googu ak jom jooju tey weccee ko loo xam ne lii mënee su ko sax a méngale yaakaar naa ne histoire u Lat Joor bokk na ba tey ci suñu programme histoire ci école tubaab yi ku xam raay bi ginnaaw bi fi Lat Joor dikkee jugee li raay bi jëriñ ci wàllu économie ak ci yu bare di nga xam ni xëy na quelque part combat ba xawuloon a légitime doo ko xaw a mën a dëggal wala nga wéral ko waaye la cay dëgg mbir mooy la Lat Joor doon xeex du woon raay bi ci boppam wala njëriñ ya waaye jaay doole ga ñëw ci say suufi maam say cosaan bëgg faa def dara di la ci jaay doole kon loolu yaakaar naa man ci sama analyse duma historien ne loolu la Lat Joor doon bañ ba bakkanam des ci histoire Maba Jaxu am na lu ngeen ci dégg Nelson Mandela nag moom wër na àddina te ba àddinay tukki kenn dootul fàtte aw turam Malcolm X xam naa bari nañu ko xamul ci Amérique gi la nekkoon dañ ko assassiné Martin Luther King dañ ko assassiné dañ ko faat moom itam Aimé Césaire alhamdulilah faatuwul waaye ku ne dégg nga kombaam discours sur le colonialisme liir ci téere boobu bari nañu ko liir ñii ñoo am jom ñii ñoo am ngor ñii ñoo gëm dara
su may daaneel damay daaneele ci xaadimu rasul wa an akuna saidan aabidan abadan wa xaadiman xidmatan tarda wa taxtaaru ca jomam ja su ko neexoon xam-xam ba day toog ci ruqam rek jaamu yàlla uuf njabootam bu demam jotee mu dem waaye mu ne déedéet ñi nga xam ne ñoom laa bokkal diine bokkal kook ñoom askan bokk ak ñoom réew nekkin wi ñu nekk daal wër naa cee def lu ko soppi ñooñu day waay rafetoon na lool nag ñu delloo leen njukkal te niñ leen di delloo njukkal de mooy sàmm suñu ngor yi sàmm suñu jom ji fexe ba bàyyil suñuy doom ak suñuy sët ëllëg woy woo xam ni wi bés buñ ko gisee xam ni ñun ba taxaw jotee taxawoon nañu waaye lii nga xam ne ñu ngi koy wane ci réseaux sociaux yi di ko wane ci télévision yi c'est indigne te ñii nga xam ne ñoo koy def gàddul nañ ñu àq nag te danañ ko layoog ñoom ci kanamu suñu boroom danañ ko layoog ñoom ci kanamu suñu boroom bu ñu foogee ne dañuy jéggi siraat rek dem te yàlla laaju leen ko nax nañ seen bopp ña tax may wax nag xam ngeen ko bu baax mooy politiciens yi mooy sëriñ si mooy waaraatekat yi mooy ilimaan yi ñooñu képp ñoo ma tax di wax ndax taxawaay bii ñu taxaw de gisuma ci dara lu rafet te ñoom de ñoo waroon a dalal xelu askan wi dalal xelu gor ñi ba ñu xam fu ñuy teg seen tànk waaye pëccëxoo bi metti na ba jéggi dayoo li ci am solo nag mooy yéen mbokk yi ngeen xam ko ubbi seeni bët di xool xam fi leen seen njëriñ féete ngeen dem fa bañ a sacrifier seen avenir u doom yi ak seen sët yi ëllëg bañ koy jënde ay caaxaan wala ngeen koy jënde àddinay nit jaay seen àddina ngir àddinay nit wala jaay seen àllaaxira ngir àddinay nit loolu bokkul ci nite mbokk yi maa ngi jéggalu te di fi yamale vidéo bi ba beneen yoon ndax sama xol bi dafa jeex tàkk te xam naa ne seen xol yi jeex na assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.